mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li ci gën a fës nag lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ab seddaay soosé nag su ngeen ràññee fan yëpp seddaay soosé dina desandi si biir réew mi te dinañ ko ràññee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye tàngoor si tamit dina doon lu ñuy ràññee bu ñu duggee si bés bi bu jant bi fenkee ab tàngoor dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi woon ak asamaan su dal su tijjeeku lu dul ay nuage yu ay mbiir yu oyof la ñuy xaarandi si diwaan yi jëm Ndakaaru dem ba foofee ca Podor lu des si réew mi daal daanaka ab asamaan su leer su tijjeeku la ñuy xaarandi waaye naataal ji mu ngi woon tamit ngelaw si jógee foofee sa gànnaar te ñu koy woowee harmattan ngelaw soosé nag dina dugg bu baax si biir réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñi ngi xaarandi ab asamaan su bëriwul ndiir dara lu ko dalee bët saalum digg réew mi ñëw ba foofee ca penku réew mi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si sow réew mi ay ndiir yu oyof nañ ko xaarandi lu ko dalee Mbuur Ndakaaru dem Thiès dem ba Ndar Louga ñëw ba Podor seddaay guddi si jëm fajar si nag comme nu mu leen ko waxee dina desandi waaye seddaay soosé ñu ngi koy gën a xaar si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou foofee ñi ngi xaarandi fukki degré ak juróom benn si Ziguinchor Sédhiou Kolda fukki degré ak juróom ñett nañ ko xaarandi foofee sa Kédougou fukki degré ak juróom ñett tam nañ ko xaarandi ci diwaan bi nekk ca Kaffrine waaye nañ ko xaarandi ca Louga dem ba Ndar fukki degré ak juróom-ñeent nañ ko xaarandi tam si yenn gox-goxaan yu mel ni Thiès Mbour nañ ko xaarandi foofee sa Podor dem ba Matam ñaar fukki degré dinañ ko xaarandi si digg réew mi lu ko dalee Diourbel dem ba Linguère waaye ñaar fukki degré ak benn tamit dinañ ko xaarandi si yenn gox-goxaan yu mel ni Fatick Kaolack dinañ ko xaarandi ci Tamba dem ba Bakel ca Ndakaaru foofee daanaka du ko tax a sedd loolee tey si guddi ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñett ëllëg si gaawo ji comme ni ngeen ko gisee daanaka asamaan su dal ngeen di xaarandi ak jant ju fenk daanaka jant ji mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi digg réew mi jëm ba ci penku réew mi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si soow wi diwaan yi nekk si tefesu réew mi si Ziguinchor Mbour Dakar Thiès dem ba Ndar foofee daanaka ab ay asamaan su am ay ndiir yu oyof lañ fay xaarandi waaye jant ji tamit dina fa wane boppam si wàllum tàngoor ci comme ni ngeen ko gisee dina fës bu baax si diwaan yi nekk si digg réew mi ñeent fukki degré dinañ ko xaarandi ca Mbour Kaolack dem ba Kaffrine waaye ñeent fukki degré ak benn nañ ko xaarandi tamit foofee ca Louga ñeent fukki degré ak ñaar mooy doon température bu gën a kawe daanaka tàngoor si dinañ ko gën a ràññee si diwaan yi nekk foofee ca Thiès bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi si Ziguinchor Sédhiou Kolda foofu tamit tàngoor si yomamaay dinañ ko fa xaarandi ndax température yi dina yéeg ba fanweeri degré ak juróom-benn sa Ziguinchor fanweeri degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi sa Sédhiou waaye fanweeri degré ak juróom-ñaar nañ ko xaarandi foofee ca Kolda bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi bu ñu ñëwee si Matam Bakel Tamba dem ba Kédougou daanaka foofu fanweeri degré ak juróom-ñeent mooy doon lu gën a fës si diwaan yooyee bu ñu ñëwee si sow réew mi nag sa Ndakaaru foofee ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak benn mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni seddaay guddi jëm fajar dinañ wéy di ko nemmeeku si fan yi di ñëw moo xam gaawa ji moo xam dibéer ji seddaay guddi si jëm fajar ji daal dina fi desandi si biir réew mi waaye tàngoor ji tamit mi ngi gën a wane boppam si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina si digg réew mi ndax foofee si bés bi thermomètre bi dina yéeg ba ñeent fukki degré ak ñaar mbokk yi lii moo fi gënoon fës si xibaar météo bu mujj si atum 2023 bi si loolee nag ANACIM si turu directeur général am ak ñi fiy liggéey ñëpp ñu ngi leen di souhaiter atum 2024 bu am jàmm ak xéwal ak naataange wasalaam